sant yàlla di nuyu ñi teew ci jotaay bi yépp ndax fii jotaayu boroom xam-xam la te damay wax ne ñeent ngi nii yoo xam ne ku toog ak ñoom yaa war a fay waaye waruñ la fay muy ku toog jàkkaarloog kaaba gi ñey liggéey kaaba gi war nga leen a fay ndax xool gi nga koy xool dañ lay bindal tiyaaba donte waroo ko alquran boo koy xool maanaam ki koy jàng ëpp la tiyaaba xool gi nga koy xool dañ la ci bindal tiyaaba ñetteel ba mooy doom juy xool waay jur bu amee lum ko jox ak bu amul lum ko jox ñu ngi koy bindal tiyaaba ñeenteel ba te jotaay bi moom la feesee dell muy ay borom xam-xam borom xam-xam saa yoo koy xool yéene ci xool ak maanaam màggal xam-xamam ba ñu ngi lay bindal tiyaaba jotaay bi yëpp borom xam-xam la feese may abbu làmmiñu sëriñ bi sëriñ Cheikh Tidiane Niass def gis doofu maam Khalifa Niass muy ay kalimaatu shukuru yum jëmale ci Cheikh Medoune nga xam ne lii nga def bi nga koy def yëgal ne yonentu yàlla Ibrahima nga ci roy ndax ku berndeeti moom nga roy wa xurmati cheikh alladi sanna al qira wa assasa al mahjuja fi ummi al qura qira mooy bernde te yonentu yàlla Muhammad bi mu àndeek ay baayam première fois muy dem Cham ba ko Baxira di gis di leen woo maanaam bernde la leen woowee ba am lim bëgg mu leer ko ne yonentu mooy yonentu bi fa daal wafda lil qira israa fiihi l mufadda wa lil kiraami i'tinaa'u moo tax bernde foo ko fekk rek day dajale yu bëri réussir dana ci amee jokkoo dana ci amee waxtaan dana ci amee beneen bi it sëriñ bi nee na li ngay dundal nii lu jara dundal la muy bisabu waliyu ndax alwaladu saalix dëgg mooy jëf-jëf ju mel nii ilmun yuntafau bihi dëgg mooy jëf-jëf ju mel nii ndax aasaar la goo xamante ne nii mbooleem këru nit ñu baax ñi samp nañ ko fa lii moo tane géwab saaga moo ko gën fuuf ndax saaga deretu yonentu ci la maam Khalifa meree ba bind téere xadiru man xasira fi daarayni bi sabbi sibtihi sayidil kawnayni juyus li muy bëri yëpp benn baata tax ñu bind ko mooy saaga waaye tamit bëri na téere buñ bind maanaam ngir bernde alquran yëpp li tax ñu bind ko mooy berndeel jullit ñi fañ jëm ca aljanna maanaam tëkku yéeféer yi fañ jëm ca safara moo tax lu mel nii boo ko defee jullit ñëpp nga ko defal xaaji ubbee na benn baat sama sëriñ sama doomi sëriñ di Alaaji Omar Thiam di doom ci Cheikh Omar Thiam wax na léegi man qaala laa ilaha illallah daxalal janna gis naa ci benn téere yàggul dara muy fi riyaadu tafsir mu wax ne baatu laa ilaha illallah ñi fa teew ñëpp maanaam ku ci nekk danañ la jox 1000 personnes yoo xamante ne ni bis boobu koo ci gis rek ràmm nañ ko Omar teew fii ak Cheikh Modou di ko zikkar sànq ba léegi luñ defati rek maanaam ngëneel la sëriñ si nag man ñoom laa gàddul kàddu wallaay bu taxutoon ak ñoom sax duma wax waaye lii nga def lu rëy la ndawut ñi fi daje ñëpp ñu ay surafa lañ wallahi alazim maanaam jotaay bi da nga koy xool mu jox la aayab kam min fi atin qalilatin galabat fi atan kathiratan bi iznillah ñaata jotaaya bëri nit ñaata jotaaya fees ak nit fekk seen jotaay yëpp ulaayka hum charrul bariya la waaye ñaata jotaaya néew nit ñaata jotaaya dajale nit ñu ñëw fekk ulaayka hum xayrul bariya te ñooñu foo leen fekk jazaauhum inda rabbihim la moo tax lu mel nii dundal ko xeet lumb nga dundal waaye ku rey lu mel nii rey nga xeet lëmb moo tax yal na yàlla dundal ko liñ fi ñaan yal na yàlla nangu ko Cheikh Medoune ñëpp kontaan nañ ndax dañuy wax ne am na benn boroom xam-xam boo xam ne nit bu ñëwaan di jël si sarax si moom da koy jox sarax ba pare gërëm ko ne ko li tax ma lay gërëm mooy maanaam li ma war a sauver man maa ko waroon yóbbu waaye yaa ñëw jël si ko yow nag li ñu war a sauver yow yaa ñu woo ci ñu ñëw jël si ko mooy ñaan yi ñu fi dajale nga xam ne yonentu nee na addu'a silaaxul mu'min
kon yàlla na yàlla nangu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jotaay bi di wax alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. ñi ngi sant yàlla bu ñu boolee si mbooloo mi si jotaay bi nga xam ne nii jotaayu alquran la jotaayu sant yàlla la jotaayu fàttaliku wala yàlla mag la muy suñu maam suñu waajur alxaaji Omar Thiam te wax na ne inda zikri saalihin tatanazzalu rahma kon amul sikki sàkk na yërmande yàlla dana wàcc fii nii parce que ñu ngi fi daje di nett li góor yàlla boo xam ne nii liggéey na liggéey bu rëy rëy si lislaam boo xam ne ñëpp seede nañ ko si jëflante ay kilifa seede nañ ko du ma si jaaraat si ay mbir yu mu def suma sëriñ bi jaar na fi léegi wax na si bëri macha allah dañ fay toog nag pour fàttali ko pour gën a dëgëral suñu dëggu ak suñu gëm ku toll Yonent bi alayhi salaatu wa salaam alquran yàlla daf ko wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak ndem Yonent bi leen di fàttali xis ñu jiitu woon ndax mu gën a yokku dëgëram ak ngëm yàllam ñu itam bu ñu toogee dañuy nettali xis góor yàlla yu mag yi ku si mel maam Hadj Omar Thiam ak fu mu jaar lu mu liggéey lu mu tarbiya fu mu jaar ba xëy am na am kon ñun ndaw ñi nga xam ne ñëpp si ñun dañuy liggéey ñi ngi liggéey tamit si kurus kon lan lañ si war a jàngatee kon dafa war a xëy rek sotti wala dañuy war a ñàq xuus jaar fa mu jaar mu nangu ñu boof ko ay góor yàlla yu mag yu toll maam Xalifa boof ko ñoom Baara Amar sa mbene boof ko sa bàyyi mi dun sa turandoo ku nekk kon loolu lañ siy jàngatee kon ñu itam benn xisa laa net li si moom rek dañuy julli géeye mu war a ñibbi suñu kër muy waxtaanal si wàllu fayu xam ne sëriñ yu bëri dañ koy def léegi fayuwante waaw mu ne xëy tooma téye sama loxo mu ne boo gisee xam-xam yu bëri ñu ko jàng ndaw yi dañuy bëgg a fayu su ma waroon fayu kon diw li mu ñu bëree bëri ba net li ma xis benn ndaw bu doon jàng xam-xam ba lu ko desee mu dem benn dëkk si benn kilifa gu mag mu fay jàng xam-xamu baatin kooku nag balaa ma lay jàngal si tënk rek da ngay dem nga xëy nga bind loo gis nga bind ko après nga nettali ma ba waa ji ñëwee ngoon ma ne ko loo gis ma ko gis naa tey benn góor bu taxane say mat ñëw ñu nangu ko ci moom dóor ko toroxal ko waaw mu ne ko tey su ma amoon tur yàlla tey ñu def loolu dama leen di futti duñ sori duñ ñan duñ fanaanute ni mu ne ko góor gi nan la mel mu ne ko góor gaa ngi mel nii mi ngi mel nii mu ne ko xam-xam bii nekk ci man yëpp góor googu moo ma ko jàngal mu ne ko demal mënoo jàng baatin kon loo siy déggee mooy ñoom duñ leen bàkkoo yàq nit dañ leen bàkkoo defar nit seen martaba mën na leen fayul nag waaye ñoom mosuñ jël rus nañ jàkkaloo xibla bi naan yàlla alagal diw déedéet waaye seen martaba mën na leen fayul waaye mosuñu am intention nit juum tooñ leen rek ñu am doy di wala manqué dana yàlla alagal diw déedéet waaye nag wali yàlla yi ku leen tooñ seen martaba moo leen fayul kon tam moom wax si mbooloo waaye ñu ngi ñaan yàlla taas ñi si barkeem yàlla yéen sa yërmande si moom njabootam gi di nekk kaf nekk fu ma njëkkaa ne si ay bëri yu fasantikoo yal na yàlla barke leen yàgg leen ay doomi ki sëtam ku doon jàng xam bi doom la ñi doon wéy ay sëtam leen ay doomam leen kon si diir la ñu yar macha allah même bu nekkee si business beeg lépp si diir la ñu yar d'abord ñu ngi gërëm suñu nijaay bi nga xam ne moo ñu boole si jotaay bi di nuyu waawaañ beeg suñu yaay fa nekk yëpp macha allah di kontaan di nuyu ñe sa Kaffrine jotaay bii toog fii ña ngi sa jumaa ji ñooy itam di ko fa nekkee instant bi ña ngi sa jumaa ja di ko fa nekkee kon yal na yàlla fay ko yal na yàlla barkeel yal na yàlla tax ñu ci barkeem waaw bëgg mën ñoon wax si mbooloo waaye daal ñu ngi jégalu sëñ bi ñu ngi nuyu suñu sëriñ ñi fi tey yëpp nag macha allah jërëjëf Niass bismillah ñu ngi nuyu ñëpp kon ma présenté ko moom xam naa ne présenté bi moom mooy Ahmed Khalifa Niass di doom ci maam Asia moom nag sama wala daanaka fii di fi jóg amul jour bu ñu gisante fii wala Kaffrine yëpp a si yem moo waaye man moom li may wax ko ànd ak man daanaka yow yaa baax rek waaye man moom du may jàpp coloré ndax damaa gàttañ bi moom ëpp loolu moo tax toujours bu ma ko wowul mi ngi may woo bu ma gisul mi ngi fi jéem a ñëw mi ngi def yitte chaque jour pour ñu gisee kon boog moom moo war a jël kàddu incha allah ñu déglu waa ñi ngi nuyu ñëpp xam naa ne kàddu yu gàtt lay doon rek ndax sëñ Babacar wax na léegi ci kàddu ñaseen ak kàddu njaboot gi yëpp waaye nag nit ku nekk bisam la am te wax dëgg yàlla bu ñëpp dajee lu mu xat-xat-xat war naa mën a jël kàddu donte ñaari baat la muy bis boo xam ne góoru yàlla lañ koy defar muy maam El Hadj Omar Thiam ñu ñaanal ko yàlla lépp luñ fi ñaan rek yàlla yàlla yokk leeram daal taas ñu ci barkeem aussi wax dëgg yàlla Médoune moom
defe naa ne man ak moom la siin ak amunu la wax dëgg yàlla boole ñu lool sax fa tabaarakallaahu muy boole goo xam ne defe naa ne démb la tey doog a ñëw muy nit ku baax nit ku oyof timit nit koo xam ne fa tabaarakallaahu comme liñ ko waxee rek ñu ko ñëpp waxee kurus rek mooy métier am kurus rek ci lay nekk bi ma ñëwee Dakar nekk ci Cheikh fa tabaarakallaahu mu dalal ma dama naan lépp lu ma am jamono ji surtout ci Dakar yàlla ak mu bokk na ci waaye Médoune mii tamit yàlla boole ñu boole goo xam ne fa tabaarakallaahu boole gu mucc ayib la nga xam ni lépp luñ am rek ñoo ko niroole bépp oto buñ am moom daal day mel ni yenn saay mu ne ma yow sa rawaan bi daa mel ni dafa lënkaloog sama rawxaan ñetti oto yuñ mos a am yëpp ñoo ko niroole benn day changé balaa am semaine ma changé wala bu ma changé balaa am semaine mu changé heure bu ñu jëmee Kaffrine nag paan man bu may dem Kaffrine paan moom itam heure bu waajee bu dem Kaffrine dana paan am na yoon boo xam ne dama fay jógee paan ci yoon bi ba bàyyi sama oto Médoune avant muy jógee fi la ne ma ginnaaw paan nga dem man itam xam naa ne heure bu may dem dinaa paan bi mu jógee Dakar war a dem Kaffrine romb péage bi rek otom ba paan foofu moom itamit mu bàyyi ko fa dem noonu kon daal li ma ciy wax daal mooy yàlla daf ñoo boole lu bëree bëri muy nit ku neex a ànd ak nat xolu kañaan dara nekkut ci moom ci xolu kañaan waaw xolu kañaan moom amu ci dara bi ma ko fekk bi may ñëw Dakar soo prime laa ko fekk ma ne ko sëñ bi yow fii du sa place li tax mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di taxawaalu jëmuñ fenn ñoo jël ay appartement nekk ci te nekkuñ lenn lu neex yàlla rawatina yow mii nga xam ne kurus ngay wérdo di ciy fanaan guddeeg bëccëg ci laa ko boole ki ko jox fii mu ñëw lijjante ma ne ko noo man di def da nga ko fay fa tabaarakallaahu dañoo yéene wante daal ci tënk dañoo yéene wante lool man ak moom xam naa ne kàddu yi toflantu waaye ñi ngi sant di gërëm di ñaan yàlla ànd bi yàlla gën koo dëgëral yal na ko yàlla gën a dëgëral képp ku fi teew yàlla faj sa aajo yàlla ubbi ñu ci zaahir ak ci baatin képp ku fi jógee rek yàlla ngay yàkkam teewoon ñaanu baalaaji gi ñëw ci yokkute ci xéewal ci wërsëg mboolem ku fi toog ak jàngoro tim yàlla saafara ko barki yonent yi barki Cheikh Tidiane barki maam Alaaji Omar Thiam kontaan nañ jërë ngeen jëf macha allah. ati lana bi safar rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta samiul alim. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara anzilu naasa manazilahum di wàccee nit ñi kenn ku nekk ci wàccuwaayam di sant yàlla ci jotaay bi xaj na altine ci ngoon lay gontee Kaffrine maa ngi nekk ak seen mbokk ñii seen rakk wala seen mag wala seen bàjjan wala seen tànt Umu Jannatu xaleem yi bi ma yëgee programme bi dëgg buy gàmmu gu mag gi yàlla dogal na dinaa koy fekkee li ci ëpp waaye ñaan gi li ci ëpp rek fii la may fekk daan na ma fekk tafsir mais di waan ko def ma mosoon dem këram waaye leen yàlla dogal na nekku fi bi ma jógee pour ñëw ñoom Moussa ñu ne papa Amadou du xaar ñaan gi di ko wax seen yaay mu ne leen déet bàyyi leen ko mu dem bu demee di ñuy mën a yónnee ñu am ci lu ñuy jàllee xam ne boo yàggee Saalum toogaay bi du yomb ma gis ne kon xaj na comme yàgg naa fa dootuma mën a kii kon su ma ñëwee yàlla dogal démb laa fi yendu génn ba ay côté minuit ma dox dajeeg Sayda Umu Salmata ak Serigne Madoune mi ñu wax ma ko ma ne kon la ma foogoon ne rëcc na ma alhamdulilah yàlla boole na ma ci am na ñu ko wax ci ñi doon wax léegi ne yu mel nii pexe wala jàmbaar wala ngóor a mënul la cee boole waaye dëgg-dëgg nga gis ne kon bokk ci rek mooy tax nga bokk ci kon su fekkee ne maa ngi woon Saalum foog na rëcc na ma ñëw ba fii ba démb ci guddi ay daanaka minuit ma koy doogay yëg maa ngi sant yàlla ci loolu ndax
jotaay bi jotaay bu yiw la xam nga mbir yëpp dina mal amaalu bi niyaat mbir yi mu ngi aju ci yéene maam sawri yu jóg na jëm ci benn jotaay programme dëj seytaane kii ko mu ne su ma demee waare ba nit ñi yéemu waaye mu ne taalibe yi toog leen yéene bi yàqu na mu toogaat ba yéen na dem bu demee def ngir yàlla mu doogay wax ne nañ leen dem kon ñu nit biñ xamee lan mooy jotaay bi mooy jotaayu alxuraan xam ki ñu koy defal nga xam ne sikkuñ ne mën na kanamam mën na gannaawam moo tax bi nga xamee ne yëgal nañu jotaayam ñu sawar ci suñ jotaay la bi ñuy ñëwit ñu beesal yéene yi rek yaakaar naa ne suñ photo yi bi ñu toog balaa ñuy jog lañ taxaw pour yéene su boobaa ndax mbir yëpp mi ngi aju ci yéene rawatina nag lépp lu baax far kon am na ko wax ci wax ji ne jotaay bi ku fi ñëw rek man yàlla dana faj saa yu dina waaye dëgg la jotaay bi àttan na lépp te ku am yëg-yëg wax dëgg yàlla da nga fi yëg xaal yoo xam ne jotaay bi ci zaahir ni mel ni lu sew waaye jotaay bi sewul man de wax dëgg yàlla léeg-léeg ma toog yëg sama yaram am nu mu def gëj na maa dal nekk naa ci jotaay bu gën a yaatu bi ci zaahir te dalut ma fa kon nag ñu ngi leen di wax ne jotaay bi jotaay bu barkeel la jotaay bu yàlla gërëm la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ñaari riwaaya sax jotaay boo xam bi mu ne benn jotaay yiw danay kafaara ñaari junne jotaay bi riwaaya sax mu ne ñetti junne jotaay yu ñaaw yaakaar naa kon sama maas gi lu ñu mën a bàkkaar buñ toogoon ci ñetti junne jotaay yu ñaaw sax te ñu ñëw jotaay bu tool bi seen bàkkaar yëpp set dëgg-dëgg te gàllankoor yi yëpp bàkkaar yi rek moo ñu ko yóbboo kon nag lu koy setal lu koy wàccee dëgg-dëgg jar na di màng yooyu man damay wax ne comme ni ngeen ko xamee suma maam Alaaji Abdu ca Ciise moo jur suma yaay wëllëree woon la ak Baay Alaaji lool ba daan na wax ne bu jëmaan ci maam Xalifa bu egsee ci Alaaji Omar Caam sax yegsi na ci la soxlaatul muy dem waaw ñu demoon ba jaxasoo ci yu bare bari waaye Baay Alaaji yàlla dogal ci kàttanam def nañu ñu jokk ci ngóodi ba Cheikh Laaj Baabu Ba wala ñu tarbiya ba mu jox ñu lijaasa waaye ànd ak loolu yëpp ñuy taalibe Baay waaye damay wax ne li ma xamal ci ay karaama donte wali yu sax karaama moom rëcc la koy moo koy dalee ci waaye ci wali yu ci waaye Baay Alaaji Omar Caam xamewuma ko kenn benn wali yu muy koo xam ne la Tafsir Caam waxoon rek mu ne ba sirif ba ñëwee xam sirif yeeg seen xaali xaw a mer xaw ko kii ci yenanti mu ne ko déet màgg yenanti bàyyi nag soow la ak suukar rek boole naan wala boole tuur rek waaye ku ne xam ne kenn doxul digganteem moog yenanti sallallahu alayhi wa sallam Abdoulaye Mbaye fii rajo Dunya la suma juumut bés dafay dem ci El Hadj Omar Thiam rek yegg mu ne ko léegi la fi yenanti génne nga gis ne dafa doon toog ak yenanti comme nu ne te loolu dëgg-dëgg mooy doyoob maqaama fathu minal futuhaati arbaabil futuhaati bi ma am xalifa di wax ñeenti fathu yooyu fathul asqar bu ndaw ak al asqar bu gën a ndaw fathul akbar bu mag ak al akbar bu gën a mag bu ndaw bee ndaw mooy tey moom nag xam naa ne moom la gaa ñi def tey jii bu mag mooy ubbeeku ci am-am tey milliardaire bi yaakaar naa bu ñëwoon fii dañuy def ne moom mooy fatu bu mag moom la ñëppay jublu yàlla nañu yàlla boole defal yëpp léegi boobu mooy bi gën a ndaw bi ci topp mooy xam-xam nit ki am géej mu ubbeeku lool ci xam-xam boobu mooy beneen bi ndaw bi bu mag bi mooy nit ki ñoom li ñoom Seex Alaaji Géey ma la def tarbiyu ba xam yàlla xam seen borom boobu mooy bu mag bi gën a mag nag mooy ngay dem bay toog ak yént yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàq sa tan foofu boo fa yeggee mun ngaa ñàkk sëriñ yeneen mooy sëriñ ñëpp su boobaa it loo xamante mën nga koo laaj loo soxla it mën na la koo jox waaye tant que nit ki yeggut foofu rek warta mën a ñàkk sëriñ waaw kon nag Seex Alaaji Omar Caam bu demee bay toog ak yeneen yàq sa tan loolu mooy doyoo maqaama ndax nañ ne demoon na ba nekk xut bu samaan nekk xaw borom jamono nag moom la yàlla wakkil lépp moo tax ki doon wax sànq ne
buñ dajoon mboole mi yëpp ñu tegee nii alaa ñoomal càmm waa Sénégal yëpp moom mu toogee ne bu yenent yi ñëw ci moom lay jaar dëgg la ndax bu yàlla doon wàcc tamit ci moom lay jaar boo fa nekkee rek yow la yàlla wakkil lépp. sama soxna mu mujjanatu nettalil na ma ne benn góor rek ndeysaan benn sël maxa ci Kaffrine heure bu ne rek mu ne ko yéen xamu leen góor gi yéen kay xamu leen góor gi di ko wax rek lu yàgg rek bés mu ne ko waaw yow góor gi yow loo xam ci góor gi ndax góor gi moom koo gis rek mën na la cee wax yow loo xamul lam ca xam ak la nga ca xam du benn ku ne rek moom may yu bëri yi macha allah. ba bés nag mu ne ko man daal maa toog ci mbaaram mi ay ngoonaa ngoon rek mu ne ma léegi gëmmal bul gimmi nag tànk waxuma la ne gëmmal ma toog tuuti rek ma ni tamit ma gimmi xool rek gisuma ko ma téen rek seen mu ngay dem der bi mu toogoon rek mu ngeen naaw ci jëm ci asamaan ma topp ko di xool ba mu demee ba ca asamaan mu ubbeeku mu jàll ba gisatuma ko may xool rek ma xool ba ca kanamati ma xool rek seen mu ngay ñëw mu ñëw ba jege si rek ma gaaw gëmu bi mu yegsee ba tool ne ma bay yàqu nga de waaw ba ma gimmee mënatumaa gis ci la jël benn saafara jox ma nag dëgg la kenn du ma omat fu ma bëgg a dem waaye nag ki mënatumaa gis moo tax kon ngeen góor gi kenn xamul lum da lii daal ci góor gi la ma nga gis ne ñi fi toog ñëpp rek kuñ ci joxoon rek mën ngaa indoo wax ci góor gi ci may yu am waaye nag yooyu pour ñu roy ko xam nga tey nit ñi Baay radiyallaahu anhu day wax ne màdd yi noonu na maanaa yi ñun dañuy jël li nekkul dara def ko muy dara léegi su boobaa nag mu ngi noonu ndax mbir yi bu fekkee da nga koo def rek ngir yàlla kese nekk pour yàlla rek ah da nga am yàlla waaye nag buy leneen nag leneen la rek moom ngay mën a am yàlla li nga ko jaral fi mu la toll rek foofu nga ko toll kon mbir noonu ndax moom doon na wax sax ne nit ñi bu wax bu reesaan lu ma koy dégg ci classe Yaasin Caam mu ne nit ñi dërëm ak daraja ak leneen sax ak jigéen ma waxee ko noonu man loolu laa ko ñemee waxee mu ne moo leen tardeel kon nga gis ne ba tey màdda yi rek dëgg la moo tardeel nit ñi tey xoolal ni réew mi méttee daanaka boo xooloon tey mën naa ne ñetti kër yoo gis rek boo sàggantul kenn ko moom dépense am duy mat sax am ñu fi yor seeni milliards ñu baal ma ci wax am ñoo xam ne moom màkka daanaka fu ñu toll ñu ngay dem ci at mu nekk wala ci ay weer yu ne di ci ñàkk ci ay millions yoo xam ne macha allah moom nag moom bi mu demee màkka muy nit ñi bu ñu demee màkka dañuy ñaan dellusiwaat moom bi mu demee màkka moom mu ñaan man lu ma am naa ko jox way néew ju doole yi xoolal gi bii gisin benn nit bu xiif nga leyal ko moo gën nga tabax ju néey waaw kon xoolal loolu moom nett li nañ ne soxna si taal na ndax kër ga nam réyoon mën a geeg yëpp nit ñëw ne awma lu mu lekk taalu ma dem ba tey mu amul lu mu yore amul lu mu joxe ndax moom da doon joxe moom kenn melul ñi moom mu laajte amul mu woolu soxna si taal mu ñëw mu ne ko ana ceeb ba mu ne ko tey daal maa ngi koy suusal mu ne yàkkal mu yàkk def ci siwo mu def ci musóor ko indi sa musóor gi mu indi mu hëmb mu ne indi siwo ñu indi mu tànk ñulug ba ñu jox kooku mu yóbbu ñu toog xaar yàlla bi mu demee màkka moom nit ñi di ñaan ku dem màkka pour delluwaat ndax nit ñi loolu lañ bëgg di waagante màkka yooyu donte baax na waaye moom mu ne bi mu demee moom li mu ñaan mooy moom muy man di dimbale ante ak néew doole yi moom li mu am na koy joxe soxla wutal delluwaat màkk la muy delluwaatee màkka moom na koy dimbalee nit ñi na koy jox doomu aadama yi xoolal kii mais moo tax xool li ko yàlla fayee sant yàlla léppam baax na ci adduna léppam baax na ci àllaaxira te tamit damay gis ne moom wali woo gis léeg-léeg nga ne léeg-léeg gaan sax may calcul da xalaat ne xanaa kii de moom bi ko papaam di am xëy na boo dafa amagul fatu wala nii wala na waaye moom tey ay doomam yëpp macha allah koo ci gis rek kuy la ñëpp a mat ñëpp a fees ay sët yeeg yëpp rek ñu ngi gërëm ñu ngi rafetlu bu baax suñ soppee Seex Alaaji Gay sama gàttañ lu rek la waaye ku ko gërëm laa ku ma téewoon la ku ma jox cër la waaye man maay koo xam ne dama ragal nit gàttañ lu di nëbbu ñu ngi gis seen taxawaay yëpp atooroo de bala ngeen ne yàlla na ko yàlla barkeel may leen ci lu koy seen jot te yàlla dafa leen ci tawfiq te jubale leen ñëpp Cheikh Lamine ci askar yeeg yëpp macha allah Cheikh Medou nit wallaay li ko li ci ñi ñëpp seede rek wax moom bu dul dara sax dal geeg tee gi mbaax gi rek macha allah mosu maa fakk mosu tëg wanewu daraja ne sëriñ bi wala déedéet muy ku dal muy ku baax muy ku tee
waaw boo gisee nag macha allah leer ak yëpp xaw ma woon ne nag noonu lay fanaane waaye bi ñu ko waxee rek laa ne waaw lii la mën a doon kay secret bi lii la ànd ak nag mu jógee fu baax wala ba tey yaxtu nda baatu bis rek wala si xabu sa yaxtu yaa nekk su ko defee mu mel ni tey jii gis nañ fi ay ñëpp rek tey jii nii ay doomi taalibe lañ wala ay sëti taalibe waaye kon seen sëriñ ba dakkan maam Khalifa Niass gis nañ fi ay deretam kon ñoom it peccam rit bu neexee ne jaa jàpp ci mbagg ña comme ñoom kooku moo leen jokkale ba barke boobu lépp xew kon ñooñu it ñu ngi leen di nuyu ñoom it da leen gërëm da leen ziyaara Maalaaji Abdoulaye waxoon na ne wilaaya dana yaatu ba nga gis nit mu gàddu tuyal di maçon te fekk waliyu la tey boo demee loolu mu egsi ci sëti Maalaaji yi rek ndax tey ji bëri na ci koy gis muy def la ginaan sax koo xam ne maçon la ci côté àllu budug bële te sëti Maalaaji la kon la Maalaaji waxoon rek dëgg-dëgg ñëw na gis nañ fi ay muxaddam ñu tedd Cheikh Saalum male ki jaane moomu doon nañ borom kàccot waaye xam naa xàmmeetul ma dañ doon testé fële ñaari tëli kër maam Góor Tuure waaw muy koo xam ne mos nañu jàngal darsu boo xam ne xam naa ne am na solo ba tey ji fàttewuma ko mu ne ñaari yi dafa yées xam-xam bu tuuti ak ndox mu tuuti mais xoolal bu sa xam-xam tuutee teñ ngay wax doo ndax da nga bëgg a wax te doo xam la bu ndox tuutee yi wax dëgg doo ci mën a laab xoolal yooyu macha allah waaye daal ñu ngi jéggalu di ziyaare ñëpp jotaay bi ñu fi ñëpp ñu tedd lañ ay kilifa lañ yal na yàlla gërëm yal na yàlla saxal Ahmadou Cissé maa ngi dëkk Cissé wallaay waaw alhamdulilah doomi yi nag kër gi sama baay sama maam sama baay man ku daan ñëw ci sëriñ bi la seen pap ñu fa doon ne sax xam nañ ko heure moom nag la yoroon yu bari waaye heure bu nekk day indi soow góor gi lu bari su ma yaay macha allah du doon tarde gàmmoo ga war luy góor gi yaa ngi dégg kon lépp benn assis mi mu xadamam su ma comme ni ngeen ko xamee yàlla boole at ma ci kër gi far may denc doomam kon mu ngóob waaw ci lañ bokk léppam suñ lépp la te duñ ci tànqam do te ñu ngi gërëm jotaay bi te di ko rafetlu di wax yàlla na ko yàlla jotal lépp aju yëpp yàlla faj ko jafe-jafe yëpp yàlla teggu saafara jàngoro yi gàll dindi gàllankoor jox ñu lépp luñ bëgg dàq lépp lu ragal si mbir ñu amee ko ni ñu ko bëggee am lu koy suñ jot incha allah bi awnillahi wa qawdi ñu ngi gërëm ñëpp Seydi Wilane ñu ngi lay nuyu di ziyaare ñu góor ko bu baax alhamdulilah waaw bismillah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kàddu yi nag nekkul kàddu yu bari sax ndax du mën nañoo wax ne kàddu ngërëm rek la di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw mu nekk ñoo xam ne ay soppe lañ xaj na sax du ñun suñ jëmm ji bu doon suñ jëmm ji rek mënuñoo dajale juróomi nit ndax ñun ku ñu topp suñ jikko doo ñu seet si koo xam ne boo ko wul du la woo moom te àdduna bi jamono bi moo laaj lool damay wax ne boo nekkoon ab xut bu sax boo oo nit ñi duñ la woo nit ñi moom koy yëgul la jamono ji moo demee noonu boo fi nekkee naan kii sama taalibe maam la sama taalibe baay la te yëgoo ko du la yëg àdduna bi moo demee noonu jamono ji léegi foofu la toll moo tax ñun képp koo xam ne ñëw nga si bërëb bi mën naa wax ne góor gi moo tax nga ñëw jëmmi góor gi ak jëmmi soppe moo tax nga ñëw fi di gërëm suñu ay mag di gërëm suñu ay ñi nga xam ne ñoo fi ñëw am na suñu ay mag yu fi ñëw surtout côté jigéen ñoo xam ne ñoo bokk papa ko Kaffrine yi am na ñu fi ñëw am na ñoo xam ne waa Dakar yi ñu demee ni El Hadj Omar Gueye bu ñu waxee El Hadj Omar Gueye nag maanaam ëmb na képp koo xam ne doomu Adja Fàccaam nga rek ak seeni rakk ak waa Toodoo mën naa wax groupe bu Toodoo di leen ñaanal yàlla yokku leen xam naa ne bu paree da ngeen ma fay publicité bi incha allah waaw incha allah Toodoo mi ngi asilem Grand Yoff incha allah ci fu osan bi ne woon incha allah fu osan bi ne woon foofu la nekk kon boog yàlla barkeel ko yàlla barkeel ko barkeel li nga xam ne moo nekk seen yëngatu yëpp ndax barkeel li may wax yokku leen yokku taalibe lépp lu yokk si moom rek mooy yokku diine kon boog ñu ngi leen di gërëm bu baax seen teewaay am na solo ndax daaw tamit ñëween ngeen jëmmal bis bi tey ngeen ñëwaat jëmmal bis bi di gërëm El Hadj Omar Safi mi nga xam ne démb la bëggoon a fanaan si waaye gànt moo tax waaye tey moo ma yee suba gi ndax teel a ñëw bis bi da ko def bis yitteem di gërëm képp koo xam ne teew nga rek ahlu Niassène bu ñu waxee xaj na mën nañoo commencé waaye mën nañoo bàyyi mu jeex ana def moom yitteem du ko ëpp doole waaw def mi ngi si biti waaw di ko gërëm ak Ahmed Khalifa ak képp koo xam ne ñëw nga rek ci bis bi Cheikh Omar Wilane mii nga xam ne góor gi moo ko yar mu nekk koo xam ne nii fii la féetoo ci Ndakaaru
di ko gërëm moom tamit ci teewaayam daa ñëw na ñu teewee bis bi ak ki nga xam ne moo nekk Serigne Cheikh Wilane mbokkam maire yi nga xam ne mooy Omar bun Xataab nga xam ne suñu wëllëre la nekk koo xam ne zakir la waaye nekk koo xam ne ni ku baax la koo xam ne mbaax rek ko ñor oustaz la boo xam ne Dakar mbaax rek ko ñor di gërëm waa njabootu caameen yëpp bu ñu ko waxee bàyyiwuñ kenn muy Modou mi nga xam ne mooy seen mag ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp suñu ñi nga xam ne suñu ay doom lañ suñu doom yu mag lañ bu ñu ko waxee rek wax nañ suñu doom di ziare Ahmed ñu ngi lay ziare bu baax di ziare Jafala yi moom dañoo bëri ay Jafala kii moom mi ngi dëkk ba tey ba ngeen waaye waa Fuuta la waaye suñu wëllëree moom tamit ñëw ci bis bi di ziare ñi nga xam ne kii moom mooy borom dëkk bi boo leen gisee xam ne mooy borom dëkk bi ndax moom ah waaw kay gis nga ko mi ngi noonu ñu ngi koy ziare wax sëriñ moom mooy soppe Seex di ko ziare di ziare sunu wëllëre nga xam ne lépp li mu wax moom présenté na wax na suñu diggante ni nga xam ne noonu la ko yàlla dogalee ñi ngi xamee fi ñu xamante ci géewu fi ñu man li may wax dem ci géew yi yombul ma yàlla dafa def ne doomu alaaji kii sëti alaaji baabu ndaw yi ñu fi dajee sànq Mohamed seen gàmmu gi gàmmu Medina Kele bi si lañ dajee si lañ fasante coloré kon boog ñuy wax ne loolu moo waral ñu dajee fii nii di gërëm nag suñu doom baay yi waa Dakar yi am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi fii nii chaque année dañ daan jógee ba fii nii dem Kaffrine waaye yàlla def bi ñu ko defee fii ñoom ñu ñëw fii di ñu fekk si muy waa ñoom Ndayawa ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ay ñoom Maguette Thiam ak ñoom Mamati ñoom ñëpp seen njaboot ñëw nañ si bis bi di ñaanal ñëpp képp koo xam ne ñëw nga fi te teew rek ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yàgg rek alaaj Keba Serigne Keba moo wane ginnaaw moo tax du ma ko gis waaye moom wax dëgg yàlla xam nga li ñuy wax nit koo xam ne nii fonctionnaire nga pour nga bàyyi sa liggéey surtout jamono ji bàyyi waxtu rek yombul nga ñëw nag ñëw nekk ci bàyyi am na lu tax mu bàyyi yitteem ñëw fii nii parce que moom tamit sunu maanaam yaayam sunu doomu nijaay la ba pare moom daanaka kër ga la yaroo moom rek bu doon seede si góor gi fi mu doon bu seede woon ci góor gi da nga naan déedéet ndax am na fu ñu jaar waaye li ñuy wax ñun waxtaan wi lu muy bari duñ seede si góor gi ndax loolu daanaka du bari njëriñ wax naan sama papa nii la def ak sama papa nee la mel ak loolu daanaka amul njëriñ ah waaye am na loo xam ne moom alxuraan moo ñu ko jàngal mu ne lu mu wax na la taxsaba wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquun rijaalun fil hayaati lahum mamaatun loolu la ko bàyyi xalifa firee bàyyi xalifa daf ko firee ne rijaalun fil hayaati lahum mamaatun bi ma sabaru wa aysuhumul manaaya maanaam am nañu si nit yàlla yoo xam ne nii fii ak jógewuñ fi rek doo xam seen mbir parce que loolu lu ko waral mooy muñ gi ñu doon muñ ak liggéeyal gi ñu doon liggéeyal yàlla ndax wala aqibatu lil muttaqin bu ñu ko waxee nag bu ñu waxee wala aqibatu lil muttaqin bëri na ñoo xam ne nii balaa nga koo xam rek nga dem ci li may wax ne boo demoon fi mu toll nii Kajoor fa Lajjoor jógee boo fa demee mën nga laaj te këram doo ko xam nga dem fa nga xam ne mooy bëlëb ñun fa ñu dëkk Kaffrine léegi la bu njëkk li ñuy wax sama papa bi muy tabax jumaa ja Kaffrine rek problème bu rëy la woon pour mu tabax jumaa ja Kaffrine dem na ba ci dem yoon yéeg dem Kaolack dem ci tribunal pour mu tabax jumaa ja Kaffrine ci jamono yooyu nga xam ne boobu baar yaa ngi fees dell Kaffrine ñu ne ko doo fi tabax jumaa parce que boobu ceddo jo ñoo fa bëri woon parce que nee nañ ko am na benn jumaa kon beneen jumaa waru fi am xoolal léegi jamono ñun suñ Kaffrine léegi nee naa mooy dëkk bépp jumaa ci xanaa ci àdduna bi léegi moom doo dox lu mat juróomi mètre yoo xam ne déggoo da jumaa yi sax xutba yi sax dañuy déggante te jamono jooju bi mu koy def jamono ju jafe la woon kon boog te boo demee léegi Kaffrine nga laajte ana fan mooy kër bëlëb mën nga ko bañ a xam waaye boo jubee Kaffrine nga laajte fa jaru sa ngay laajte boo xoolee da nga gis sooroon Alaaji Omar Thiam mi nga xam ne fii mooy këram moo tax def lu baax loolu la mel boo demee Kaolack kenn du laajte fan mooy kër Alaaji Abdoulaye Niass da nga naan kan moo sancoon ka da ngay foog ne sama ko sanc boo demee Tivaouane da ngay foog ne Seydi Hadji Malick Sy moo sanc Tivaouane boo demee kii Touba noonu la mel ñooñu ñëpp li ko waral mooy li ñuy wax rijaalun fi hayaati lahum mamaatun moom moo waral loolu noonu am na loo xam ne nii doomu aadama nit ku baax fu mu dem rek bu yàggee moom dëkk ba loolu la yàlla def am na loo xam ne yàlla du ko foyee mooy li ma doon wax léegi wala aqibatu lil muttaqin mujj yëpp yàlla da koy delloo si ñu baax mooy li may wax léeg-léeg Mohamed seen mag dama ko doon wax dafa maa wax bu tabaski jotee wala yenn événement yi comme li nga xam ne moo nekk ziyaare Kaolack bu affaire yi dëgëree dama ne ko xam nga li ñuy wax wala aqibatu lil muttaqin ma ne ko dafa bëri ay firi ma ne ko balaa nga koo xam ci taalibe mooy nga nekk ci ay xat-xat bu demee ba ca fin ba rek lay sa mbir du sotti waaye ala kulli dana sotti waaw noonu la demee dernier mois rek lay sotti waaye yàlla dana ko sotti ma ne ko mbir waaw
mooy wax ñetti góor ñi Alaaji Omar Thiam wallaahi ak maamu Ahmed Khalifa waaw wallaahi wallaahi ak Alaaji Baabu Ndaw wallaahi maa ngi ci dëkk bi fii li wër est-ce que xam nga ñoom ñëpp daanaka ñoo bokkoon nekk ci barrage Modiane nga xam ne ñoom ñëpp daanaka ñoo nekkoon bi may wax seeni wax mosuma yaakaar ne dinaa dox ba daje seen njaboot gis nga ñu ne wallaahi macha allah li tax ma gën la jàpp bi ma xamee ne surtout doomu Alaaji Omar Thiam ba Alaaji Omar wallaahi tax ma gën la jàpp jërëjëf wallaahi damay wax bu ma xawee nuroog taalibe rek jërëjëf ñoom Ahmadu moo tax jërëjëf wallaahi macha allah man booy taamul laaw ma liggéey si ñoom laa commencé soppeeku ku baax la de moom tamit taalibe la waaw moom doomu maam Asda Tak moom ma nekk soxnaam wallaahi macha allah waaw nit ku baax la dañuy wax ne nit boo gisee lu baax ba say fa ilaa bi wallaahi macha allah papa ñun waa Kaffrine bi muy nekk ñun Dakar lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ jàngee bi ñuy toog ak moom mu ñuy wax Alaaji Omar Thiam Alaaji Baabu Ndaw maamu ñoom Ahmed boobu mosul woon wax xalaatu ma woon sax naa leen fréquenté dégg nga loolu macha allah waaye yàlla dimbale ma moo dox bay ànd ak yéen macha allah tax ma gën leen a jàpp macha allah tax ma xaw a nuroog taal macha allah jërëjëf da ngaa baax rek wala aqibatu lil muttaqin moo nekk moom wallaahi macha allah sabaxa bi xaw fa huwa minhum wallaahi mooy dëgg wallaahi mooy li wér macha allah kontaan nañ moom Cheikh Wilane macha allah ku baax la Mohamed mi toog fii Mohamed waaw papaam man bi may nekk xale boobu di 11 fii la ko Sa Babacar dama doon jugee ci di kër di dem seen kër bu heure moo bëggee wecc ci moom laay def macha allah man bu li ci gën a yéeme man Cheikh laa tudd waaye man bi maanaam avant mooy gën a si àdduna sama papa dafa niseroon ni ah sëñ Babacar na ko kii la muy laaj ceexantam papay Mouhamed bu toog fii waaye kooku da ko woo ne ko dama génn Cheikh Tidiane ne ma yow am nga Cheikh Tidiane kii di ñëw tuddee ko Cheikh Tidiane allahu akbar xoolal loolu léegi kooku noonu kañ ma bëggoon tuddee léegi après ñu tuddee ko ak Babacar xale boobu man maa ko jàngalaat alxuraan ba mu mokkal jour bi muy tari papay Mouhamed bi moo ñëw jox ko chakaat macha allah macha allah moo tax li ngay wax sànq rek waaw maanaam lu baax di nga xam fu mu commencé mais fu muy yem nga wallaahi yéene bi sama papa amoon mooy mu judd mu tuddee ma Babacar macha allah far tuddee ma Cheikh Tidiane mu amaat doom tuddee ko Babacar ma jël Babacar jàngal ko ba xam nga alxuraan jébbal ko turu ndox macha allah jour boobu keneen bu lii nii ci jour boobu laa wax jërëjëf xoolal loolu rek comme ñoom nuñ xamante woon Alaaji Baabu Ndaw dafa dégg ne Alaaji Omar Thiam mun na dugg xalwa te du lekk du naan jàppam du toj mu koy testé nii la ma ko sama papa nettalee nii la ma ko sama papa nettalee oustaz Ndawit nettali ma ko bi ma ko waxee sama papa wax na ma lii mu ne ma lu wér la mu ne ko góor gi Alaaji Omar dama soxla benn lim ci salaatul faatihi ba pare dugal ko ci néeg boo xam ne bunt bi booy génn ci néegam la ngay jaar mu ne Alaaji Omar Thiam bi muy dugg ci xalwa gi pour def li dogi salaatul faatihi mu ngi yor benn koppu cere benn satala ndox moo dugg ci biir néeg bi mu ne moom dafay am jot jël taam toog ci buntu néeg bi nga xam ne Alaaji Omar Thiam buy génn ci néeg boobu lay jaar ci buntu bi lay jaar mu ne mu toog benn fan gisul góor gi génni ñaari fan gisul góor gi génni ñetti fan gisul góor gi génni ah bu demee ba mu yàgg mu ne est-ce que kii deewul ci biir bu dégloo dégg per yi di dóor mu ne kon sama waa ji mu ngi dund de muy def noonu ba góor gi nekk fa lu mat fanweeri fan xalwa goo xam ne mat na fanweeri fan mu nekk ko ci biir néeg bi di dóor per yi te deewul te bi mu génnee kopp bi mu dugaloon ci cere ji lu ci jógee matul ñaari kuddu ndox ma jeexul dara jeexul loolu nag sama papa nee na góor gi ci sirru bi mu ko doon defee mooy lixlaas bu ko xasee ba def jàppam sax du toj du soxla dem ci wanag wi di tuur ndox du soxla dara te du xiif loolu dama koy seede ci diggante Alaaji Baabu Ndaw ak Alaaji Omar Thiam loolu am na li sëñ bi doon waxit ci bi muy ñëw ci Kaffrine ne noddu jafe woon na
nga xool Alaaji Omar Thiam digganteem ak Cheikh Omar Foutiyou Alaaji Omar Thiam njëkkeewul Kaffrine li ko indi Kaffrine dafa ñëw nekk si Alaaji Modou Diané ba pare liggéeyam ba Alaaji Modou Diané ne ko léegi nekkatoo sama taalibe sax dama la bëgg a def dëkk ndoor waaye Alaaji Omar Thiam yàlla dafa defoon si moom bayre ba nga xam ne bu toogee bu ñëwee si dëkk sëriñ même maam Khalifa fi mu ne du nangoo jege foofu ndax boo ñëwee foofu doo gis foofu benn nit ñëpp da ngay fekk ñu ne ñu ngi si Alaaji Omar Thiam bi mu nekkee benn jumaa nag noonu la mbir yi demee woon am benn góor gu ñuy wax xaw ma nan ñëw fa bi mu ñëwee si Alaaji Modou Diané gisul fa kenn mu ne waa ana waa dëkk bi ñu ne ñu ngi si Alaaji Omar Thiam ku teel a am barke la léegi bi mu ñëwee mu ne ko comme ndaw nga li ma lay dénk mooy nga sori sa sëriñ Alaaji Modou Diané si la demee ñayeen mu ne kon damay dem si samay soppe dem dëkk ñayeen mooy Alaaji Adama Ndaw kër gi mu dëkk suñ maam Alaaji Omar Thiam moo ko sanc dégg nga bi mu fa toogee Cheikh Omar Foutiyou feeñu ko ne ko réew mi nag dëkk yi ma dem bëri na waaye yàlla dogal na amoon naa yéene dem Kaffrine waaye yàlla dogalul ko dama bëgg nga dem Kaffrine pour yàlla yërëm waa Kaffrine kon ñun Kaffrine buñ xamoon li indi Alaaji Omar Thiam foofu bés bu ne dañ koy fay wala ñuy fay njabootam demal ma Kaffrine ngir yàlla yërëm waa Kaffrine lii moo indi Alaaji Omar Thiam Kaffrine te bi mu ñëwee soxlawul dara gis nga sànq maa ngi koy junj si wàllu audit déglu naa Alaaji mu ndaw nee na góor gi bi muy def jumaa ji bi muy indi xaalis bi dañoo yónnee ay gendarme ñu ñëw jël si ko yóbbu ko Kaolack ndax bi mu ñëwee dafa tombeek réew mi xiif mu jënd ay camion ceeb ne oto yi neen dugg si dëkk yi ne woote neen ñëw ko bu fekkee yow borom kër nga yor ñaari soxna dina la jox ñaari saako ceeb ñaari butéelu diwlin 50 000 si jamono jooju bu fekkee yow benn soxna nga am mu jox la benn saako ceeb benn butéelu diwlin 25 000 francs mbambu bi ñu ne alal bi alalu njengu la wala alal bi kenn xamul fan la jógee ñu jël si Alaaji Omar Thiam ne dañ koy yóbbu tribunalu Kaolack pour àttee ko loolu laa si doon dolli waaye nag bi mu ñëwee nee na ndaw ñu ñàkk sens ñi nga xam ne li si xaw ñun duñ ko nettali waaye loolu rek laa leen di xamal ne moom def na ko si kanamu alaaji mu ndaw si kanamu doom yi maam Khalifa yu bëri moom yàlla mayoon na ko li ñuy wax si moom bu fekkoon dañuy wax si moom rek duñ ko jeexal mukk mais yàlla mayoon na ko ay sëriñam nangul ko mboolem sëriñ fi mu bàyyee liggéey moom moo ko wax mu ngi ko bàyyee si tafsir maaji gi xumma tabanding ndax bi mu defee xalwam ñu xamal ko ne ko sag mat du mën a wutee ñaar ñi muy bàyyi tafsir ak kan Thierno Alpha balaa muy yegg si Thierno Alpha fekk koo génnee na àdduna mu dem si tafsir maaji gi balaa muy yegg si xamal leen ko ne ko góor yàlla mu ngi ñëw kooku liggéey wàcc na ko moom ni mu farloo ak ni mu daan liggéeyee de nga xam ne bu daan def tool sax day def ñaari tool wala ñetti tool benn bi toolu maam Khalifa benn bi toolu Alaaji Modou Diané benn bi toolam te toolam bu paree day maye lépp toolu maam Khalifa benn gerte sañu ko see lekk ni mu fonkee woon ay sëriñam toolu Alaaji Modou Diané noonu waaye bi mu demee si tafsir maaje gi ne ko sama borom xamal na ma lu jiitu ngay ñëw ne yow liggéey wàcc na la moom foofu la ko liggéey wàccee kon kooku su ñuy wax si moom loolu it wallaahi dama bëgg ngeen gëstu ngeen xool photoom yi ngeen xool ko bu baax a baax xam naa ne sëñ Medoune mii am na cër si baayam benn niroo nag moom benn ñaareel bi mooy néeg bi Alaaji Omar Thiam dëkkoon daan fa liggéey ay yonantu yàlla Muhammad di ko fa fekk Cheikhu Tidiane di ko fa fekk Khalifa Niass di ko fa fekk ay ponkal Alaaji Omar Thiam toog na bi muy jëflanteeg kii sëñ Mansour si borom daara ji lu yéeme ndax bi muy jëflanteeg moom sëñ Mansour dafa dégg Alaaji Omar Thiam mu déparé ci waawoon jëm Kaffrine Alaaji Omar yebal ay ndaw yoo xam ne na leen dem ne si sorti ba bu ngeen demee sëñ Mansour si ki ñuy wax borom daara ji mu ngi ñëw yére bi mu sol nii la mel bu ñëwee bu taxawee si buntu sorti bi dina fa jënd siddéem ak nangam bu ngeen demee ngeen ne ko Alaaji Omar Thiam moo wax ne ñu jël si la te boobu téléphone amagul bi ñëwee sëñ Mansour ne ñu gis ko mu gaare ñu daw ne ko sëriñ bi ñun de suñ sëriñ moo ñu yónni Alaaji Omar Thiam lii sama maam Aysata moo ma ko nettali te boobu jamono jooju mu ngi ci kër gi moo jur sama yaay
mu ne sëñ Mansour ne ah ñu ne ko Alaaji Omar Thiam di moo ñu yónni mu ne ko moom lu ko wax ne ko maa ngi ñëw mu doog a ñëw si kër gi te bi mu ñëwee lam andiwaale sax ñaata moo nekkoon si poos ba sax Alaaji Omar Thiam wax na ko kooku Alaaji Omar Thiam beneen dimension la woon te loolu nag doo gis mukk doomam wala sëtam di ko doxee wala di ko waxee wax dëgg yàlla kon jotaay bi am na barke boo gisee it ñu ñëw fii comme ni ñuy def nii ñu ngi koy def ñàgg ñeseen mais dama leen fa bàyyi ñoom ñu koy def ndax depuis jamonoy corona man laa ko tàmbali waaye bi sëñ Madoune tàmbalee ma ne comme moo fi Alaaji Omar Thiam si Ndakaaru ñun sañu ñoo toog foofu dañuy ñëw fekkee ko beneen bi it le 3 bii di ñëw ñu ngi leen di invité yéen ñëpp ñàgg ñeseen ziyaare Alaaji Abdoulaye Niass ziyaare Maam Khalifa Niass wasalaamaaleykum wa rahmatullah le 3 mai bii di ñëw bëgg neen yéen ñëpp ngeen ku yàlla man loo na ñëw ñàgg ñetti fan lay am le 3 mooy ziyaare général bi Ahmed Khalifa di def ñàgg ñeseen le 3 le 4 le 5 waaw ñu ngi leen ci invité yéen ñëpp. yaakaar naa ne benn famille bi moo ci toog ñëpp boo leen xoolee rek min usulin waahidin ñun nag bu ñuy wax yaakaar naa ci soppi bi la ñuy wax ndax lii ndaw ñi wax walla lii soppi wax ci paa bi macha allah dañuy wax la waykat bi waxoon rek ida qaala alxazaami fa saddiquha fa inna alqawla maa qaala xazaami dégg waykat bi loolu la waxoon waaye ñun dañuy wax ci soppi bi soppi bu baax li tax nit ku baax lu baax rek la mën a am ndax alxuraan daf ne wal baladu tayyibu yoxruju nabaatu bi isni rabbi walladi xabusa la yoxruju ila nakida nit ku baax lu baax rek la mën a am kii bi muy junj mi ne man tudd konoon ma nekk booy taawoon kanaa xamul ne moom dafa fàtte ne fu baax la jiyee ko fu baax lu mën a xew da nga dellusiwaat lu mën a xew da nga dellusiwaat te dañ ñaan wala nit ki xale wala doom benn mu nekk saabeex aw laayax aw maayax saabeex mooy mu jiitu baayam ci mbaax laayax mooy mu jot baayam ci maqaam yi mu tolloon maayax wala mu yées baayam mooy baayam boroom xam-xam la woon moom mu nekk benn way du man kon loolu nit ku ne danga koy moytunduk soppi bi xamante nañ Maroc lañ xamoon te benn suñ soppi bu baax moo taxoon ñu xamante Alaaji Omar Thiam ñoo bokkoon école jàngee fa jéekoo dem Maroc di jàng ñu daal dajee ci moom nag heure bu ñu ñëwaan Fass Cheikh Tidiane di ziyaare ci zawiya bi soppi bi lañ fi daa fekk suri bi ñu fiy nekk surne yi ñu fay nekk yëpp moom mooy togg moom mooy jóg carrément di jëndi togg di jëndi di ñëw di togg du ñuy jox ñuy lekk te ñun dañ fa ñëwoon rek nekk dayif ci moom waaye Alaaji Omar dafa daa jéekoo sax moom fa mu dëkk ñëw ñu toog ci néegam bu paree mu andi masoro bari ñi naan bu paree mu waxtaan nañu kon ku baax la nit ku baax te woykat bi dafa waxoon kun im nu man chita waktasib adaban yox ni que mat moonu waa ni nas bi te moom xawma ko woon sax jàppoon naa ne nit la nii rek waaye après la waxtaan nañ ma xam ci moom lu bëri kon ñu ngi leen ndokkeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne nit bu génnee àddina ñett yi rek moo ko dese ci àddina mooy sadaqatul jaariya aw waladu saalih aw ilmun yantafi'u bihi loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais nit ko bu génnee àddina ñett rek a ko dese ñu ne ko ban ak ban la mu ne xam-xam bu mu fi bàyyi wala sadaqatul jaariya bu mu fi bàyyi wala doom ju baax ju mu fi bàyyi mu koy ñaanal te doom ju baax nit ki moo koy liggéey nit mooy liggéey doom ju baax te ñi ñëpp yaakaar naa ne refal nañ njott ne si ñu baax lañ jéekoo ku jéekoo ci baax mënoo nekk lu may lu baax donte boo jàddee da nga dëpp kon ñi ngi wax ne ñi ngi lay ndokkeel baax sëriñ bi di ñaan yàlla yal na yàlla joti la yool bi yal na yàlla nangu ñi suñu ñaan ñëpp yàlla nangu kaamil yi ñu fi def yëpp di wax ne yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén te bu kenn manqué ñéeg ci ay maqaam yoo xam ne yu kawe lañ di la ñaanal yàlla fan wu gudd nag waa ànd ak wér ndax sa fan ak sa wér njariñ la ñeel umma bi
asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey ñu ko dëmbal fii nii si kër El Hadji Medoune Thiam si kon ñu ngi fas yéene jox ku nekk mu wax si kàddoom. salaamaaleykum. waaw tey dañ fa ñëwoon gis liggéey bi ñaa ngi na te aussi sonn ngeen trop ñu fas yéene jox ku nekk mu sànci kàddoom. ci bis bi de ginnaaw buñ sante yàlla gërëm yonent bi di sant suñ ñaari waaju di sant borom bis bi El Hadji Omar Thiam te bisam bi nag moom lépp luñ ci def rek dafa fekk nañ koo kiiwut nit ku liggéeyal yàlla la ba ñëpp xam ko wàllu yu kaamil la te yar na ay doomam ci lislaam yar na ay doomam ci diine lépp loo xam ne ni daal ñi ngi ci nekk ci lu neex yàlla lay doon kon nag ñi ngi ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ fi defit yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke borom bis bii nii di sant Serigne Medoune Thiam mi nga xam ne moo ko organisé fii nii ndax suñ mag Tamsir Thiam moo ko doon def fii Dakar gannaaw ba suñ mag Tamsir Thiam doon ko def nag bi mu fi nekkulee suñ ndakk di Medoune Thiam ñu tuddee ko Baye Medoune Diop moo koy def ba mu ko commencé ba léegi nag macha allah am na tànk na mais amul tànk ginnaaw ñaan yàlla yàlla na ko yàlla yombalal lii nii ba saay bu mu ko commencé na koy yeggali ci jàmm ak salaam yàlla ñaanal ko yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram. bëggoon na xam aussi yow lan nga ci El Hadji Omar Thiam. man El Hadji Omar Thiam doom laa ci moom man maay Umu Salamata El Hadji Omar Thiam mooy ki nga xam ne moo nekk Kaffrine Ndukumaan waaw moom mooy borom ñeenti umu yi moo taawloo Faatumata Bintu caatloo Faatumata Bintu yor ñeenti umu Salamata ñeenti umu kenn ki umu Ruumaan la umu Salamata umu Kalsum man maay umu Salamata. bëggoon na xam aussi la nga mën a fàttaliku ci góor gi El Hadji Omar Thiam. góor gi El Hadji Omar Thiam liñ mën a fàttaliku ci moom mooy lépp lu mu doon liggéey rek yàlla rek moo ko ñoroon diine rek moo ko ñoroon jumaam jee mu teg fee ci digg Ndukumaan dërëmu kenn demu ci lépp lu mu ci def rek suba ba ngoon jot ci alalam la ko defee laajul kenn dara ci jumaam ji te it deful daraay ngistal lépp diine la ko doon defee ak lislaam waaw. kàddu yu rafet na kon ñu fas yéene ñëw si njaay bi toog xam nga nekk na si waañ bi te sonn nañ si trop ñu fas yéene jox la kàddu gi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant man maa ngi tudd Penda Kane Thioye dëkk ba Kaffrine nag waaye damaa ñëw Dakar ñëw seet si sama rakk tombe mu am kaamilu papaam bii di ko fi defee ña ngi koy def Kaffrine waaye moom mu ne da koy def fii Dakar comme Dakar la nekk ma ñëw fekk fi rakkam yu jigéen yii macha allah ñu taxawu ko taxaw bu rafet man léegi laa fi ñëw ci suba gi waaye damaa fekk ñu defar lépp ba mu baax waa di ñaanal borom bés bi nag lépp luñ ko ñaanale yal na ko yàlla jotale waa ñu ne luñ ci ñaan rek yal nañ ci yàlla fay sunu bu yool di ñaanal Baye Medoune Thiam fanu gudd ak wér parce que lii bu ko xale di def nañ ko ñaanal rek xam ne xelam a ngi ci lu baree bari waaw di ko ñaanal fan bu gudd rek ak wér waaw loolu daal la. bëggoon na xam aussi sa diggante Serigne Medoune Thiam ak wala sa diggante El Hadji Omar Thiam. waaw Baye El Hadji Omar Thiam mën naa cee wax lu bari ndax xam naa ko moo ma yar waaw su ma ne moo ma yar mooy yaayu Medoune mii di def lii tey mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay maa nekkoon ak moom ca kër El Hadji Omar Thiam doom ji ñuy wax Yacine Thiam maa ngi moom maase ñoo daan ànd guddeeg bëccëg Baye El Hadji Omar Thiam nit ku baax la woon ku tabe la woon ku yaatu la woon dencalu kenn dara xamul doom jum jur ak jum jurul ñëpp la yemale woon waaw man daan naa xam naa ci moom man xam naa si moom daan xëy teg ceeb teg xaalis di ko joxe nit ñi dugg muy tibb di sotti ci bool yi di joxe xaalis ba mu jeex tak kër gi duñ am luñ togg man loolu gis naa ko gisati ko te fa la ma fekkoon Baye El Hadji Omar Thiam daal li ma mën a wax ci moom mooy nitu yàlla la woon daal nitu yàllaa ñu ko joxoon daal jël na ko yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xare aljanna yal nañ ko fekk ci àddina firdawsi te mu yéex ci barke Nabil Moustapha.
kon ñu gisee ko noonu ñu fas yéene jàll si suñu yaay ji taxaw mu bëgg na xam nga sant sa kàddu tuuti. salaamaaleykum man moom amu ci kàddu damay nuyoo rek di ñaan yàlla sarax bi yàlla nangu ko ñu fekkee ko ay at yu baree bari sama maam liñ ci war a wax man dama cee tuuti yaakaar naa incha allah baax na jërëjëf pare na. macha allah moom sànni na si kàddu xam naa ne aussi dafa xaw timide tuuti kon ñu fas yéene jàll si yaay ji. yaa ngi wër nga nuyoo rek tuuti rek moo xam naa moom daa xaw a timide moo tax nee na kàddu gi da koy jégal si bëgg moom loolu kon donc kon ñu fas yéene ñëwaat fii nii kon donc kon buñ duggee si waañ bi gis neen kàddu jigéen ñi te aussi seen wax rafet na trop macha allah te aussi wax nañ lu rafet si El Hadj Omar Thiam seen diggante El Hadj Omar Thiam te aussi wax nañ lu rafet aussi si seen diggante Serigne Medoune Thiam kon donc kon ñu fas yéene kon tëj rek ne yal na ko yàlla def ay at yal na ko yàgg def ay at si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fekkee ko ay at ñaane yàlla ziare bii di yàlla nangu ñu ko incha allah rabbi. ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.